bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sadiqi al amin alladi arsalahu mawla azza wa jalla rahmatu lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa ibadillahi salihin ajmain ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen soppe seen xarit Babacar Samb dikkaat na fii ci seen bataaxal.com. ñu ngi woon biig ci wàllu sëy fa tabarakallahu sëy dafa nekk lu am solo la parce que toujours sëy njëkk yi wala ñu ci bokkul ñooy ñëw di yàq di naan sa jëkkër gis nañ ko day doxaan ak sa jabar nii la mel te gis nga diggante bu tas yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na nga njaaloog fanweer nit yu la jege moo xam sa tante la say mag ak say bàjjan ba muy fanweeri nit nee na bàkkaar boobu moo gën a woyof nga fekk ñaar ñuy ànd nga fexe ba ñu tas. nit ñi dañu mën def calomnie dañu mën a def médisance waaye gis nga benn jigéen mi ngi nii xale bi ne ko yaay sama yaay problème bu ma am ci sama sëy dinaa ñëw ñu waxtaan ci. bu mu amee problème mu dem wax ko mère bi ne ko kat man lii du ma ko sëyee man lii ku ma ko def ma ñaan la baat léegi daal bëgg naa balaay ëllëg nga jël say bagages nga dem ñibbi sa kër waajur. ëllëg 10 heures mu daal di toog 10 heures gisul mère bi 11 heures gisu ko midi gisu ko muy dem di seeti mère bi ba mu ñëwee ndeke mère bi jëkkëram ma ngi ko dóor ba teg ko ci lal bi yeew ko di ko dóor mu ne ko ni yaay baal ma tuub naa ko du ma ko defati ndi yaay baal naa ko tuub naa ko du ma ko defati jëkkër ji di saaga di dóor naka la xale bi yem ci fenêtre bi gis mère bi rek mu daal di profité moom it daw bagage yi mu takkoon muy yebbiwaat ko arrangé ko 1 heure mère bi teew si mère bi ne ko yaa doom ba léegi yow demagoo ak dañ lay mbugal fii yëpp ci kër gi mu ne ko mère man mënumaa dem ndax man sama jëkkër dóoruma tey takkuma ci lal bi. kon gis nga ki lay digal ne bàyyil sa sëy kooku mi ngi jàpp si sëyam ki lay digal ne bàyyil sa waay kooku mi ngi lang ak waayam. kon ndeke àdduna ku ci nekk góor ak jigéen bu ñuy ànd te ànd boobu mënta ñàkk dafa war a doon ànd boo xam ne complémentarité lay doon suñu doon déggoo di waxtaan seen biir lépp lu am guddi sutura la ñu waxtaanee ko ci guddi ñu yeddante bu góor ki prodiguer ay conseils ku jigéen ki tamit vice versa mu waxtaan ku góor ki la nga xamante ne moo ci ñuul ci biir sëy bi ñu waxtaane ko ku ci nekk retrouvé wu ñu jéem a arrondir les angles loolu bu ñu ko defoon kon sëy yëpp dana neex waaye nag sëy yi daal léegi njëkk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yeeg ku ci nekk mooy ñëw di rapporter di yàq sa xol di yàq sa xel dem na ci ba ci waajur yi sax gore yi nga xam ne ñoo waroon jàppale seen doom ñi sëy ñoom ñooy tas seen sëy doom seen sëy day tas ba pare ñu tas seen sëy doom loolu du diine yàlla bokku yéen yàlla Muhammad bëgg ko foofu laa yem ak yéen seen xarit seen soppe Babacar Samb moo nekkoon ci seen bataaxal.com ba jamono bii di dikk rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. raditu billahi rabba wa bil islami diina wa